sargal jox ko yóbbal bi nag parce que ci assemblée bi la jëm li nga xam ne si ne noonu la ñuy liggéeyee. waaye déglu leen. ci def leen nag dañ ko gis moom dañ koy jox yóbbal bi nag. taxawal nii. ay mbir la. ci wetam yaa koy jox bagage. gis ngeen lii code pénal waaye tàccu leen ni waay. code pénal yii tey jii bu ñu demee assemblée ba yii lañ leen di njëkk a jox ñun am nañu chance bu rëy balaa benn député di ko jot Babacar Mbengue moo koy njëkk a jot. waaye tàccu leen ni waay. yóbbal bi nag am na solo comme nag moom honorable député la ñun ñi nga xam ne si ne ñoo nekk Hann Bel-Air bu ko jox yóbbal bi atu la ci lay liggéeyee ci lay li nga xam ne si ne moom lañ soxla pour député mu mel ko loolu lañ koy jox te lii dara gënu koo am solo dara gënu koo merci ku bëgg a nekk député ñu njëkk la ko jox ci biir Sénégal donc nag loolu dafa am beneen bu mën am day tax. jeexagul de. lii code procédure pénale assemblée lii la ñuy liggéey député yi dem yëpp lii lañ leen di njëkk a jox ci lii la ñuy sukkandiku pour ñu mën a défendre population bi ñu mën a défendre réew mi ñu mën a défendre aussi population bi ci buñ la tooñee ak boo tooñee yan taxawaay la war a mun a am. loolu yóbbal la bu am solo bi nga xam ne si ne tey def nañ ko pour jox ko Babacar Mbengue. Sénégal nag député yi jotaguñ ko édition 2022 la pour mu nekk édition bi moom mooy code pénal bi ak yëpp yi nga xam si ne bu bees la moom moo koy njëkk a jot tey te ñun waa Hann Bel-Air ñu ñoo ko jox béykat. léegi daal bu yeggee bu jot nga ko mu ne samay dëkkandoo joxoon nañ ma ko ma dugg fii ñëw kon njëg mi ngi may gii di selatuñ la dara yàlla na nga yegg waaye tàccu leen li waay. xam ngeen ni kii du fa dem di nelaw de ndax lii ku ko yor doo nelaw maire ne lii ku ko yor doo nelaw. ne jox nañ ko mbubu Jasneer cadeau jox nañ ko lu mu bëgg nag Jasneer da ko bëgg ci xol bi Jasneer moom da ko bëgg ci xolam ne dañoo yàgg. jox nañ ko tamit benn enveloppe. ne jox nañ ko it benn enveloppe. enveloppe bi symbole la. joxaat nañu ko. paasu pour mu dem assemblée pour nga taxawal lu fa waaye tàccu leen di waay. Saliou Diop ayca la ilaha illallah déglu leen aywa ne ko mu def nii tuuti rajo bi muy Assane Fall jërë ngeen jëf sant nañ ne gërëm nañ leen bilay waroon tasoo sunu yaakaar dina xool kon la leen boole waaye waroon njaga mengi may jeey mama si la njaay ak dooy ne bilay waroon